ñu jàll ci beneen tomb. kuy woote jëm ci moo xam diine ngay woote wala ngay woote jëm ci ab tariixa la wala ngay woote jëm ci ngirum politique wala dara loo gëm looy woote jëm rek lim laaj mooy nga tey ndànk par ndànk dara xëyul sotti. loolu ñu ngi koy déggee ci ni yonente bi sax bi ko yàlla doon yónni daf ko jox ndigalul ni ko li ngay woote na nga ko woote ndànk ci suuf nga xam da doon topp ay xaritam di wax ak ñoom ci li ko yàlla yónni ñuy nangu kenn par kenn ndànk par ndànk ba ngir loolu lépp rek mi ngi doon ragal bett nit ñi ak loo xam ne xamuñ ko woon te mbetteel boobu mën na leen a andil ñu far gàntal ko ba faaw. moo tax di ko def ndànk par ndànk ba nit ñi nga xamante ne àggagul ci ñoom it danañ dégg ñu ne mi ngi woote nangam dégg ñu ne mi ngi woote nangam te agseegul ci ñoom boobu sax am na lu mu leen di jariñ ci woote bi bu agsee. moo tax bokk na ci xikma ci kuy woote jëm ci yàlla ngay def étape par étape ndànk par ndànk bañ a jékki-jékki rek ni teel ni li ma bëgg day sotti mbaa àddina tukki. loolu du xikma kon dinañ ko jànge ci ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam doxalee ab wooteem ci njëlbeen.